wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi jot nañu ndigal ci xalif général kulu murid Cheikh Mamadou Mountakha noo ngi ñaan mu yàgg lool te wér. gis ngeen nag rakkam ju tedd ji dend ak nun di Alaaji Sëriñ Tàkko Mbàkke moom Cheikh Mat Fadal Mbàkke ak Sëriñ Abibu mu Cheikh Mat Fadal Mbàkke ak Cheikh Abdoulaat moom Sëriñ Abibu ak waa Touba ca kanam yépp Touba ca kanam bi nekk Italie yépp ngi nii waaye le 24 décembre nag ñoo ngi jëm France Mbàkke yàlla nañ cee yegg ak jàmm. ku ñuy fekki France mooy soxna Ami Njaay mii Baay Faalu Maam Jaara soxna Ami Yàlla Njaay mii jiite daayira Subulatu Salaam waaye nag xam ni Touba ca kanam ñépp a ci war a bokk liggéeyal ko Sëriñ Touba mu woote ko le 24 décembre ca France moo yëgal ko it jigéeni France yépp ñu nekk ca daayira Maam Jaara yaag yëpp ak ñu nekk ci café diaspora bi kenn desul ñëpp a ko bokk liggéeyu Serigne Touba la soxna mi Njaay woote na ko ànd na ko ak ñoom amul xeej amul seel ñëpp la ko bokkal tàllal na loxo it jigéen ñëpp na ñëpp ñëw tàllal na loxo Touba ca kanam na ñëpp ñëw France góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwul kenn waaye xam nga nag soxna Baali Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Mountakha jàmbaari Maam Jaara ñu tudde ko ko ren da koo jox ci bis bi cër bu mag moom dana ñëw ànd ak waa Touba yépp soxna Muslim Mbakke moom sëñ Mour Moussa Falilou sa mag ja daayira bi mu yore di jàmbaar lool di liggéeyal sëriñ Touba ak jigéen ñi mu ko bokkal ñëpp Abi Njaay bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn woo na ñëpp képp ku yaakaar sëriñ Bamba bëgg a liggéeyal Touba ca kanam tàllal na la loxo Touba ca kanam nag ku ci jàpp mu dem ku ci jàppul mu dem kon bu feeñee mu takk ndiggam walbatiku war a teeru sëñ bi war a liggéeyal Touba ca kanam ñëpp ca war a jàpp Touba ca kanam Ami Njaay moomu ko kenn moomu ko sëriñ Touba moo ko moom kon na ci ñëpp feeñ ci lu baax di ko yëgal taalibe yi ca Ndakaaru yépp tubaarkàlla Fatou Géwél xaritama di taalibe sëñ Bamba mu woo ko ci moom it mu war a ñëw ci liggéeyal sëñ Touba lépp yem ci Touba ca kanam te Touba ca kanam ca lay tàmbalee Touba ca kanam ca lay yem bàyyiwul kenn bàyyiwul fenn ñu ko yëgal ñëpp Serigne Gueye ku ne xam ko Touba ca kanam moom it dana ñëw ànd ko ak sëñ Lebu Sekk ak ñu ko bokkal ñëpp fekk si waa Italie ak li nekk ci Europe yëpp ñu daje France le 24 décembre liggéey la ci Serigne Touba ci Touba ca kanam ku ci feeñ ci lu baax dootoo nëbbu le 24 bu kenn manqué. man Ami Yàlla Baay Faalu Maam Jaara Paris maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di jiital ci nuyoo beeg ziar bi suñu xalif général sëñ Mountakha Bassirou Mbacké may ñëw nag ci appel bi ñu def fii léegi bi nga xam ne liggéeyub sëñ Touba la bu mu nangu di café diaspora bi ñuy organiser Paris 24 décembre. ñu ànd koog waa Touba ca kanam nuuru daaree ni di ci woon ak ñëpp ànd koog waa daayira Subul Salaam soxna Fat Ndiaye soxna Ndey Mari Jaw Mante la Jolie soxna Ndey Fall soxna Xadi Mbaw ak soxna Alima Doucouré ca Marseille ànd ko itam ak suñ coordinateur u Paris sëñ Xaadim Badiane ak suñ coordinateur u France sëñ Mouride Ndaw ak soxna Fat Thiam soxna Xuri Ngom soxna Caara Mbodj jàmbaari sëñ Touba yooyu nga xam ne ñoo bokk liggéey ba ca France ñoo ànd bëgg a liggéeyal Xaadim Rasuul ci 24 décembre bis bu exceptionnel ci biir Paris nga xam ne bu seen pexe juboon tey tubaab yi tey kenn du wax sëñ Touba waan tey Bamba fépp ñu fas yéene yëkkati liggéeyam bi bu baax ca biir Paris asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuma kenn wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat